Les Nations Unies désignent leurs membres seront jugés. Les Américains seront jugés. Les Américains seront jugés. Obama sera jugé. George Bush sera jugé. Les Occidentaux seront jugés. Mitterrand sera jugé. Sarkozy sera jugé. Obama sera jugé. Les Africains seront jugés. Compaoré est un lâche. Burkina Faso, Compaoré est un chien. Ivory Coast, Ouattara est un lâche. Sénégal, Ndiaye, Macky Sall, criminel. Sénégal, Ndiaye, Macky Sall, criminel. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Bii passé tey sujet dama xaw a kontaan moo tax parce que Nations Unies bi Jemberin festival Jemberin laa ko njëkk tëgg ak sama njaboot jour 4 avril 2013 fekk ma yor doom yu ndaw ñu dem tëgg ko concert à 23h kon son bi nekkul léegi son bu yàgg la composé naa plus de 500 sons tey sujet bi foog ñu dem ci xam naa ne dina diis dina metti parce que gor sa wax ja peuple bee ma tax a jóg am na ñu ma waxanteloon keroog ba ñu ne ma Pape Alé Niang non d'ici mardi moom moo bañ a génn mais normalement dina génn mais Pape Alé génnam attendez Pape Alé Niang génnam nay leer de bii pas nekkul comme liberté provisoire dootul wax lu ko neex lay def il va faire ce que bon lui semble nay leer de Pape Alé Niang bii pas il s'est imposé kon nay leer depuis dimanche xamoon nañ ne dafay libre ak démb ndeysaan maa ngi seetaan benn presse ñu toog ñu ne ñii di wax ci internet bi ñun suñu niveau pourtant ñoom démb ñoom ñoo nekkoon ci niveau bu baax parce que ci Papa ak Morgan lañ doon wax tey je défie toute la presse sénégalaise tey laa leen dugal ci sujet boo xam ne presse sénégalaise ku toog toj ci nga xam ne jàng nga tuuti am na ku ma ci woo sànq ne daf may xaw ma lan defal live ma ne ko déedéet parce que fi mu commencé moo baaxul dafa commencé rek ne ma Adji Sarr ma coupé ko dama bloqué numéro am parce que ça ne m'intéresse pas man niveau yooyu nekkatuñ fa te ba Mollah Morgun ñëwaat di ngeen gis leneen niveau bële pour lan Mollah nekkoon fa parce que dañ doon saaga Sonko chaque jour commissaire Keïssa bu toogee si télé bi day saaga Sonko Antoine Suzanne Camara bu toogee dafay saaga Sonko qu'on se dise la vérité ñoom ñëpp ku ci toog da ngay saaga Sonko pourtant ay doomam ñu ngi seetaan télé moo taxoon Mollah Morgun jël voix bële ak KS off pour mën a maîtriser saagakat yi léegi nag maîtriser nañ débat bi maîtriser nañ saagakat yi gars yi affaire bi nee nañ leen combat la xam nga vous pensez que Mollah ne réfléchit pas mais si combat lañ nekk stratégie la tey mu ñëw bu gën a garaaw ma wax leen tey TikTok nee naa fa Sonko mënta changer réew mi génération bi ñu bañ yéen patriotes yi booy yee mun saaga booy yee mun saaga man da ngeen may saaga ba ma kontaan mais dafa am lu xew Sénégal moment bi Afrique ça y est dans le monde booy ay anticorps vrai ngeen barki sëñ Tuubaa maa leen bëgg dafa am lu xew Sénégal loo xam ne mu ngi commencé màgg te lu xew foog mu am fu mu jóge loo gis mu am rek daam départ te xale booy wax ak moom da nga koy defal toujours jeunesse dugal ko ci sujet réel de la chose pour xale bi xam ne moom lii mooy yoon parce que wax naa leen fi ci état wax leen fi la justice pourtant tey Sénégal koo ne luy pouvoir
le pouvoir président Macky Sall suñu journaliste yi kese ngay dégg ñu toog ne le pouvoir fii France doo dégg kenn ku la ne pouvoir lan mooy pouvoir yéen ndax lan le pouvoir capable ce qui arrive là xale yi fin d'année ñu sànni seen banc yi toj ko xale yi di filmante porno di def di jouer jeu sexe xale yi dootuñu raf dañuy def lu leen neex mais pourquoi presse bi dañuy toog bëgg culpabiliser des enfants man j'ai un problème au Sénégal la jeunesse n'est pas coupable li xale yi nekkee nii bébé vous n'êtes pas coupable non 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 vous n'êtes pas coupable je regrette léegi pour lan sacrifice yomb nii lu ñu leen def mu jàpp mes enfants vous n'êtes pas coupable même les parents vos parents nous sommes des victimes du système Macky ci 39 morts la taxaw 39 morts yi joxoon naa leen chiffres yi pour mu gën a gàtt ñiy calculer ci asraar ak ñëpp am na ñu ma ci woo ñu bëri ma ne leen kon xamu leen dara d'accord ngeen ko 63 18 6318 mooy chiffre bi kon 9 la c'est 0 kon sacrifice la loolooy tax après coow li du mujj fenn dañ koy fay boobu je passe boobu defal naa leen calcul yi baram baati ni bëri ñu ngi may woo su suuf mais loolu taluma ko parce que man dëgg moo ma sonal tey dañ ne woon bu Pape Alé Niang génne ñun dañuy bàyyi wax ma ne leen déet mënumaa jaay sama sant ba pare bàyyi wax duma ko def mënu ba jaay sama sant bëgg sant Njaay Sénégal Njaay ba pare bëgg noppi duma ko defati parce que kooru Fulbert Sambou no kooru Didier Badji doo leen ma ko won ndekete Sénégal pouvoir moo ko yàq pouvoir bi moo ko yàq Sénégal bi ñu yàqu Macky Sall fettagul ci géeño politique pour yéen xale yi mu oyof seen bopp maanaam Macky Sall pouvoir bi ñuy yàq Sénégal bi ñuy yàq askan bi di ko programmer bi ko tubaab di prévoir boobu Macky Sall nekkagul woon ci politique te pouvoir bi am na ñu fa des ba tey comme Babacar Diagne keroog expliqué naa leen ko ak ñoom Ahmed Khalifa Niass yi ñoo fa des ba tey tey pouvoir laa leen wax les invisibles de la République ak ni ñu réussir yàq réew mi menace bu nekk jot naa ko pour bu ma wax ci pouvoir ak FMI moom lañ ma waatal ne bés boo ci waxee dugal nga sa bopp loo xamul boobu kon garaawul je laisse passer mais ci pouvoir laa ñëw tey pouvoir jeunesse bi koo définir loo pouvoir lu mu lay wax le pouvoir désigne soit la capacité naturelle et la possibilité naturelle d'accomplir une action soit l'exercice d'une autorité et par l'extension l'institution qui exerce cette autorité a 4 types de pouvoir ñun ñëpp jàng nañu école ba bàyyi jàng ñetti pouvoir lañ jàng ndekete y a 4 types de pouvoir am na pouvoir boo xam ne yéen jeunesse bi je vais vous éveiller pour ngeen dimbali seen njaboot yéen ñi war a mariage laay dimbali tey yéen ñi mariéegul pour ngeen am ay doom yu baax bañu def comme ñun seen waajur erreur yi ñu def tey laay wax Sénégal kañ la yàqu bi fen bu rafet bi fen di defar dëgg buy yàq allahu akbar dëgg boo xam fen day defar fa la Sénégal yàqoo yéen la jeunesse déedéet le premier pouvoir mooy fonction maanaam président directeur nga xasa dugg ci multinationales yi am doole yow t'as le pouvoir wala mystiquement sëriñ bu taxaw kooku dafa am pouvoir législative crée les lois mooy ñiy créer lois yi mooy assemblée nationale nous en Afrique ça n'existe pas le pouvoir exécutif veille à l'exécution des lois fédération ou confédératif le 4e pouvoir nag xam ngeen mooy bañ le pouvoir fédératif ou
confédératif pouvoir boobu doo leen ko jàng école parce que mooy pouvoiru démon yi mooy pouvoir buy permettre ñu téye peuple bi maîtriser ko ñooñu sont les invisibles ñii jiñ ay sàcc milliards ah ñële li ñuy lekk ci milliards depuis bi Sénégal di Sénégal ñii lekk ñu genn wàll gi bor yi ngeen di dégg yëpp ñoonu la du ñoom lii moo mag Macky Sall li mu leen di bëgg a wax quelle est l'importance du pouvoir? Le pouvoir est indispensable à la solution d'un grand nombre de problèmes. L'environnement résiste à l'initiative des hommes lorsqu'ils sont isolés. Certaines entreprises leur sont interdites pour tirer pleinement parti du milieu. L'action doit être concertée et organisée. L'action du pouvoir doit être concertée et organisée. maanaam Macky Sall bu waree jël pouvoiru Sénégal bu waree jël pouvoiru Amérique pouvoiru France pouvoiru Russie pouvoiru Chine ñoom ñëpp seen pouvoir yi dañuy jaje jël ay décision pour yéen jeunesse bi ngeen xam luy pouvoir. Quelle est la source du pouvoir? Examinons maintenant les sources du pouvoir les plus communément évoquées. La possession des moyens de sanction, récompense, punition, la compétence humaine du chef, la possession d'aptitudes exceptionnelles, la légitimité, l'identification, l'amour, ça c'est le pouvoir. ñoom loolu la ñuy soxla. La compétence technique, le degré d'expertise. franc-maçon du ñu jël ko amoo xel multinationales yi soxlaaw ñu koo xam ne jàngoo amoo xel soxlaaw ñu la. La structure des relations et des possessions, des moyens de contrôle, loolu c'est pouvoir. L'adhésion raisonnée au travail effectué et également la possession des richesses que nous traiterons, loolu c'est le pouvoir. Le pouvoir est soit lié à la manipulation. Pouvoir laa leen wax de ñoom pour seen pouvoir dox pouvoir pour mu dox maanaam Macky Sall ni muy doxee pour pouvoir dox le pouvoir est soit lié à la manipulation et à l'usage des sanctions. Cependant les individus sont donc menés à agréer suivant leurs désirs. Pouvoir dafay fexe ba ku nekk Sénégal. Cependant les individus sont donc amenés à agir suivant leurs désirs. Des maîtres comme Mouché, M-A-I-T-R-E, des maîtres, pas des maîtres comme ça, des maîtres comme Mouché. maanaam pouvoir dafay fexe ba ñoom nekk seen maître yéen loolu ni munti def da ngeen di nekk maître. De l'évaluation en soi yow yaay évaluer sa bopp ñu fexe yow ba def la ñoom li ñu la bëgg a def. Les individus adopteront d'autant plus de comportements de ce type que ces maîtres encore day ñëwaat mooy maître comme Mouché day ñëwaat auront la possibilité d'offrir des particularités à leur périple. Pouvoir bu décider yéen jeunesse yaa ngeen naan mu nouvel ordre mondial pouvoir bi nag tey moo tax tey jeunesse bi mel nii ñu mel. En 1990 mondialisation moo amoon Sénégal amoon benn ngandam structure arabisant bu nekkoon baaw bu tuddoon xuruj. xëy na ñi mag ñi tolloog man xam nañu lu may wax am na benn institut islamique bu nekkoon mbaaw au temps 1990 11 12 13 14 am na ñoo xam ne fa la ñu màggee ay Ibadu Rahman Pire Imam Omar Sall tey laa koy defal témoignage boo xam ne en tant que Baye Fall maa koy def. En 1992 mondialisation George Bush père moo ko jiite woon ñun Sénégal ñoom Moustapha Niasse ñii tey ñoom Djibo Leyti Ka Abdou Diouf bi ñu njëkkee tracé point yi pour ñëw réunion pour à la mondialisation lu ñu njëkk commencé mooy économie
mondialisation ñu ne militaire, mondialisation ñu ne éducation, mondialisation ñu ne culturelle, mondialisation ñu ne doctrine, mondialisation religieuse bi ñu ñëwee mondialisation religieuse nag si la ñu dugg si Sénégal. prip ñu andi benn feebar bu ñu naan sida, feebar bi ñu andi sida waa Xuruj Ibadu Rahman yi ñoom ñoo feeñaloon ne sida déedéet loolu en 1992 laa leen di wax nii de. Ibadu Rahman yi waa Xuruj ñoom ñoo feeñaloon ne sida du feebar bu yàlla andi ñoom ñoo ko fi andi pikir leen Abdou Diouf infiltré leen ak ay policiers. boobu ñu ngi bëggoon publicité capote mooy préservatif yi tey mu ngi dugg Sénégal 1992 la ñu commencé publicité yi bu sida commencé am. Xuruj la mbaaw nekkoon ñu ne la waa Xuruj c'était des individus croyants et fervents musulmans intellectuels avaient décidé de couper le train en marche vers la mondialisation. Le 3 février 1993, il est décidé de dissoudre cette association religieuse. Bu njëkk association islamique amul woon association religieuse lañ doon wax. FR prônait l'islam sectoriel qui existe dans ce minuscule l'islam sectoriel. FR grainé, voilà, FR gangréné. L'islam sectoriel qui existe dans ce minuscule groupe qui compose toutes les branches de la société. Maanaam waa Xuruj Ibadu Rahman yi fi ñu nekkoon ndekete y avait des médecins y avait des intellectuels y avait tout. xam nga lan moo tax Abdou Diouf tëj Xuruj bi capote ñëwee préservatif liquide boobu ci nekk. liquide boobu ci nekk ñoom franc-maçon yi ak ñoom George Bush ay rabbin ñu ngi fa woon abbé ak imam ci réunion bi c'était en Belgique. liquide boobu nekk ci biir préservatif moo andi cancer utérus ak planning familial piqûre bi mooy andi cancer utérus parce que loolu Ibadu yi laa la wax de bi ñu koy wax 1992 93 la ko Ibadu Rahman yi wax Xuruj duma ko fàtte lycée Blaise Diagne leen doon toog ñu fay fekk di ñu waar wala lycée Limamou Laye suñu koñ ñu bëri ci la ñu nekkee ay Ibadu Rahman temps bi ñuy booy ñun. message boobu lañ doon divulguer ne préservatif baaxul planning familial baaxul suñu imam yi nag ay ñoom Oustaz Alioune Sall ñu ngi ci fen buy defar. La mondialisation religieuse c'était le fait que les mosquées fleurissent. Ouais, de ce fait, les mosquées doivent fleurir comme des champignons. Simple, chez les Peuls égale corruption. Non, chez les Wolof, Peuls égale corruption. Faire tout pour que les ONG financent les activités religieuses et sportives. maanaam ñoom bi ñu dugg ci Sénégal 1994 seen objectif moo noonu ONG yi fa ñëwoon financé juma yi seetlu leen ay géejawaay si la ay juma Iran Irak am koñ boo dem fekk fa juma koñ boo dem fekk fa juma pourtant ñun bi ñuy xale si Cap ba si Cap Jat ñaari juma fa amoon juma bu nekk ginnaaw camp sapeur bi Liberté 2 ak juma Massalikul Jinaan moo amoon ñun bi ñuy booy. mais seetlu leen à partir de 1990 11 12 13 si ngeen gis fépp am juma géejawaay am na Iran Irak ba tey mu ngi fa. Iran Irak am na Bagdad am na Grand Yoff fépp am na juma yi bëri yi ngeen di gis jàkka-jàkk ndaw yëpp ñu def ko juma loolu ça a été prévu par les sionistes. ay ONG yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk ay franc-maçon ñu financé juma yooyu jàkk-jàkk yi ngeen gis parce que xoolal dañ la naan Maroc la financement bi di jóge mais juma ji du am kii sooroor. laajte leen li may wax imaam yi tabax jumaa yëpp ndax waa koñ gi ñoo fa def sooroor wala ñu tabax jumaa ji ñoo fa def sooroor damaa fekkee lu may wax jumaa kër sëñ Moustapha Bassirou bu amoo rek bi ñu koy tabax ñoo fa def sooroor cotisation yi ak jumaa amu bi yaa fay def sa sooroor. léegi ñoom ñu ne préservatif pour ñu fleurir seen préservatif parce que obligé à quitter les entreprises internationales préservatif lañ doon commune qui compose préservatif qui compose un liquide cancérogène. Et pour le faire passer, il faut une maladie appelée sida. Non leen dugalee sida. Foofu en même temps, xam nga sida moo ñëwoon pour ñu mën a jàllale préservatif, mais ce n'était pas sida l'objectif. tey mu neex. Octroyer des licences de recherche à tous les instituts étrangers
seen institut yi ñuy defee recherche pour découvrir ak vaccin yëpp ñu ne leen ñu octa dans le seul but une nouvelle maladie qui génère plus d'argent et de morts et que le nombre de guérisons ne dépendra que de nous. 1992 la ñoom George Bush bind cancer utérus qui doit commencer ses ravages au début de l'an 2006 ni ñu ko bindee moo lay woon 2006 jotul woon qui devait commencer ses ravages au début de l'an 2006 cancer utérus lañ leen wax. Et pour obtenir ces résultats la loi de Hadj Clerk Mark et Bill Gates dépensés pour obtenir à travers les pubs récupérés à travers les instituts de recherche et pharmacie grâce aux subventions et au sponsoring des activités sportives ñoom Sénégal ni ñu fa duggee ba taal Sénégal maa ngi ñëw de polluer le maximum de terre maanaam ñoom bi ñuy ñëw pour dugal sida ak dugal cancer utérus préparé nañu pour polluer le maximum de terre yàq suñu gàncax gépp parce que nee nañ Sénégal dafa am ay érudits marabout yoo xam ne mën nañu faj lépp à travers kon foog nga yàq loolu yëpp léegi nag lan la ñu yàq ci jeunesse bi ba jeunesse bi di dund ni mala xam nga fu ñu gars yi jaar faire tout pour qu'on accepte la pédophilie ci biir réunion bi de ñoom biñ ne faire tout pour qu'on accepte la pédophilie non rétorque le rabbin juif bi moo rétorqué ne non comment mettre tous les égaux uniques même pensée même religion même culture un abbé belge rétorque à George Bush seule la faculté de médecine peut nous réussir une belle entrée dans la nouvelle ordre mondiale qui va se dessiner à l'an 2020 seule la faculté de médecine loolu benn abbé belge moo ko découvrir moo leen ne pour yàq nit ñi pour nit ñëpp tolloo seule faculté de médecine moo ñu ko mun jox. Cependant le pouvoir de Abdou Diouf ak ñoom Moustapha Niasse ont décidé à partir de 1996 la formation gynécologique est strictement réservée aux hommes. Et là-bas, le rabbin rétorque, non. Sinon, d'ici 20 ans, il n'y aura que de mauvaises personnes dans ce bas monde. Le rabbin ab juif moo ko rétorqué. Bi abbé bi ne dañuy former ay gynécologue kese yu góor ab rabbin juif moo ko ni négatif du ci dal ndax ñun suñuy jabar baay xanaa da ngeen dof kon da ngeen bëgg a yéen d'ici 20 ans adduna nit ñu bon rek a fiy juddu xale yi lu leen neex la ñuy def. Depuis 1996 seetlu leen ñi commencé judd 1996 kii université Dakar laa leen di wax Abdou Diouf lu mu def ak ñoom Moustapha Niasse. y a un temps boo xam ay góor rek a génn comme gynécologue tey ci tawraat laay wax ndax duma wax ci l'islam duma laal ci l'islam wax ji tey yéen du arrangé ñu bëri mais ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol du arrangé ñu bëri. xale yaa ngi def rek ñu ngi saaga xale yi defuñu waajur yee def ak pouvoir ñoo def. juif laay waxal mu ne ma comment yow góor ma ne ko waaw mu ne ma Sénégal vous êtes à 95% musulmans ma ne ko waaw mu ne ma 1% croyant. ma ne ko négatif mu ne ma xoolal France xale yu ñuul yi ni ñuy dundee ñooy jaay drogue bataar moo boobu sax la ma wax
mu ne ko déet Sénégal ñu bëree judd ci mariage mu ne ma waaw mais yow góor lan moo tax say yëpp di tas lan moo tax xale yëpp yoom lan moo tax xale yëpp bëgg a nekk góor jigéen lan moo tax xale yëpp di xonkal lan moo tax xale yëpp sorpin yow noo munee sa jabar biir yow góor nga jël ko yóbbu ci sa morom góor mu jël ay baaramam nappaajal la ko nga sacrifier sa doom nga sacrifier ton enfant lu juif ñanguwul man juif laay wax tey ci tawraat laay wax juif jabaram buy jur doom moom baay parce que Moussa bi muy judd baayam kaso la ko fekk juif yow miy jëkkër sa jabar buy wasin yow miy jëkkër laa lay wax yow miy jëkkër doo dem hôpital ba bàjjen mooy dem te da ngay tànn bàjjen biy dem bàjjen bu sëy ba tas bu du dem bàjjen bu vierge du dem c'est le meilleur peuple au monde man damay wax kenn du ma tere wax Sénégal moment bi ñaata sëy ñoo fa tas ñaata doom yu araam ñoo fa judd entre 1996 ak 2022 ñaata doom yu araam ñoo fa judd dem leen ci centre gynécologie yëpp da ngay fekk jigéen ñi toog rang soo waxee ñu ne la góor yaa ëpp yërmande bien sûr que góor mooy ëpp yërmande ndax góor mooy yëg sa kaw guddi mais ban yërmande góor nga war sentir bu sa jëkkër wala beneen gynécologue man docteur Alfousseynou Gueye ni je n'ai aucun sentiment envers lui def naa ba dama ko seexlu nuyu dëgg neex yàlla man du ma nuyu gynécologue rabbin bi ma ne ko yow léegi bu fekkee léegi yow sa jabar ay jigéen rek a fi nekk te góor bi rek ko mun faj mu ne la góor bi ci buntu ba lay taxaw jigéen ñi nekk ci biir naan ko fii la toll mu naan leen def leen nii fii la toll def leen nii def leen nii ma ne ko waa léegi yow bu waaji duggee moom muy juif de mu ne ma waajooju bu duggee fekk sama jabar di wasin ma ne ko waa mu ne ma si ñun juif dañuy loqati bët yi ndax li mu gis noonu da ngay loqati bët yi pour mën a dimbali waajooju docteur boobu ñëw rawale sa jabar si ñoom juif docteur bi ñëw gis say awra jabar yow pour sa doom baax loqatil bët yi ndax warul jàkkaarloo sa doom ñu léegi da ngay am juróomi doom munoo leen yar si diine yóbbu leen alxuraan dañ fay nekk di laalante ñoom ay góor xamoo lan moo leen koy defloo ñu naan jinne yaa ngi ñuy jàpp Cheikh Tidiane si waxoon na ko sang leen dëkk bi balaa moo sangoo deret moment yi dem leen dum leen nëbb génération bii nii je ne vous le cache pas de ñii xeexal Sonko bàyyi leen sujet tabou yi de jàpp leen ni yéen ñiy xeex vous êtes plus conscient de génération rouge à lèvres bi génération peew bi xam nga mos naa fi défendre Wally Seck am ñu bëri ñu ma mere ma ne leen Wally génération am lañ ko jox da koy exploité Illuminati di ñoo yaral Wally Seck public am jox ko c'est son public à lui lii la ñu gëm ñun ñii di communiquer bu ñuy wax ni wax bu jub wax ci farankulaay jeunes yi duñ ñu déglu ndax saaga ndey bi ñoo mu ne am sa jikko baay beneen góor boo xam-xamoo jikko ñëw ngay waaju juddu mu jàpp sa yaay 1 2 3 4 5 6 muy kuleeg perte blanche yeeg yëpp feeñ yow nga bëgg a juddu baax négatif mënut a nekk Sonko mënul changer li fi nekk nii parce que 64 virgule et quelques % des jeunes ci loolu lañ judd moment bii yàlla bëggu leen seytaane bëggu leen ce qui fait que fu jinne ñëw door leen ñu daanu bul sonn moment yi kuñ ci xon da ngay jàpp yéen ñëpp ay yomb ku ci yomb bàyyi leen dem ci sëriñ yi ak di naan ay Viagra yéen ñi amagul 30 ans allez demander à vos parents maman qui était ton gynéco bàyyi leen sujet yu tabou yi ngeen xëcc ay wér di jékki-jékki ñu ne la dof na laajte sa yaay kan moo doon gynécologie dama laaj ko sa yaay yéen ñi nag marié gul yéen sama jeune yéen sama doom am na âge marié démb am naa ko ci wasin bi ñoon doom bu jigéen yéen ñi war marié bu leen am complexe damay wax ak ay jigéen ñu naan man non góor yaa ëpp yërmande fa la xale bi xaraamee parce que yëg nga beneen yërmande góor bu dul sa jëkkër fa la xale bi xaraamee xale bi doome ñaari papa la loolu Illuminati yi ñoo ko imposé à partir de 1992 ne leen faculté médecine kese la ñu mun a jaar pour su góor jigéen yi sakkan sur terre xale léegi balaa moo juddu lay seexlu jigéen balaa moo juddu lay seexlu góor ndax la ñuy def waajuram juif laa waxalu
ci tawraat laa leen wax tey. Jésus moom reconnaître sax dem tiim jigéen sax bala ciy wax nekkul ci Bible. xaw ma nag lu ci alxuraan wax sama yoon nekku ci, comme Sénégal fen buy defar gën dëgg buy yàq. ngeen yàq toute une génération ni seen portable filmer seen taat yi wanente di jouer porno di dóor seen musée yi école tëj ñu taal seeni blouse. ngeen bëgg a wax qu'est-ce que vous dites? xale yi léegi dañ lay xool ray la. moment bi mu waree am jikko war juddu ximaliku yem ci yeneen baaraam yu dul baaraamu baayam, baaraam yooyu da nga xam yeen jikko la bàyyi ci xale bi. ba pare koo ci gis mu naan la day julli, seen sëy yëpp tas. nga dem ci gynécologue bu góor guddee wàcc sa jëkkër woo la jotu la nga ñibbisi mu ne la caga nga bañ. pourtant mbaa xam nga ne ba ci kanamu suñu borom caga nga, ba ci kanamu suñu borom caga nga, ndax bi ngay sëy ak moom dem nga beneen góor doate la. ba ci kanamu yàlla caga nga, ba ci kanamu yàlla adultère nga, parce que dem nga ubbeeku beneen góor bu dul moom mii la takk jëriñoo la. mais léegi nag ça y est à la mode, am ngeen sax complexe dem si sage-femme yu jigéen ñi. j'ai honte. mais vous êtes des victimes yéen xale yi nii yéen ñi talatul dara. ay affaire góor jigéen neex leen nag wàjj sa baga wàjj ko ci gis muy fecc mel na ko boo tàpp muy daw. man j'ai des problèmes. boo nee sexe xale yëpp jébulé moment yi je ne vous la cache pas. ñun seeni waajur ñi commencé jur 1996 jëm suuf, ñun ñii seen waajur jamono ji li ñu yàq pour dabu ko saa waaye du Sonko moo koy dab. c'est impossible. ne woon naa leen tey laa leen wax lu sut seen nopp. des fois su ma ne Sonko mënul def lii bu leen fi nekk di ma saaga wala di ma poser ay questions. ndax boo ma saagee ma wax la loo war a dégg. y a des secrets d'état bëgguma ci yegg. nii lañ leen yàqee tey. waaw ti mag bu bejjaaw saaga ko ndey ba tufli ko dootul dara ci xale tey. juddu ba bul mere kenn juddu ba te juddu ba la. sàggan di jaay tubaab wesh ba yóbbu seen jabar yi ñu paccax-paccaxe leen ngeen ne noonu ay jullit ngeen xëy allahu akbar. góor gu mel na man jël la may la doom boo xam dagoon jaamu yàlla xamul benn góor yow laa ko njëkk xamal, yow nga jël ko xamal ko beneen góor, ëllëg nga ñëw delloo si ko sama kër ne ma caga la. te lu ma si metti mënutum ko weddi, ndax bu ma demee ba ci kanamu borom yàlla daf ma naan si sa doom bi mu doon sëy dem na ubbi tànkam ci kanamu beneen ba sànq ay doomam. Je ne suis pas coupable, je suis victime comme vous. Tous les parents sont des victimes. Bu leen mere kenn complexe la parce que dafa dugg sur la mondialisation boobu nouvel ordre mondial ñëwul. Billahi les parents ne sont pas des coupables, nous ne sommes pas des coupables. Je ne me défends pas parce que def naa ko, mais je ne me défends pas. ñàkkoon xam la te foog naa ne boo ñàkkee xam ba ñu xamal la nag foofu la bàkkaar bi di commencer. yéen ñi amagul doom yéen ñi góor ku ci bañ sa sëy tas, ku ci bañ jur doom bu yoom, ku ci bañ jur góor jigéen, dem leen seeti waat sage-femme yaa ngi fi bëri fees dellu doon ay professionnels di liggéey seen liggéey. pourquoi avoir le complexe de wesh xoola France fii bataar yaa fi ëpp, xale yi lu leen neex la ñuy def fii, xale yëpp presque ay bataar lañ, noonu lañ koy waxee. calculer nga biir 9 mois sa jëkkër wala tim chaque guddi chaque weer 8 mois nga dem nga la ju ci beneen góor mu naan la gauche droite petite lèvre yeeg yëpp mu ne ci nga ne noonu sëykat nga. dangay nax sa bopp doo sëykat. fii France fii juif xalaatoo médecin tubaab dem tiim jabaram xalaatoo ko. même arabe yi fii am na arabe yoo xam ne xalaatoo médecin tubaab tiim seen jabar xalaatoo ko sax. da ngay ñëw ñu la ci biti man tey rek sama benn boy dama ko wax mu ne ma grand non fii yaay décidé de fii yaa naan médecin bi ci biti. mais complexe ba sacrifier nos enfants, on a sacrifié toute une génération. lii dañ ma ne woon bul ko ngang mukk si àdduna comme keroog nag damay wax
si moo laa am ñoo xam journaliste yoo xam dañu wàccee niveau bi ba mu baax. professeurs yi lu xew ci école bi ñu saaga élèves yi toog di def ay débat télé ci élève bi jàkkaarloo toog di def ay débat ci élève bi. professeur Cheikh Omar Diagne chaque jour mu ne PGA mais lan mooy fond wu PGA lii la xurus la ñu tas Abdou Diouf a tas xurus fi ñu doon jaamoo yàlla parce que dañu doon joxe secret yi tey feeñ na. doom mënatu fi baax lan moo taxoon projet bu xoolal loolu ab abbee ko gis seetkat ab abbe pour wan la baatinam pour suñu projet dox nii la ñuy yàqee xale yi nañu yàq njaboot gi. faculté médecine waxul jàng waxul culture waxul dara faculté médecine la abbé ba laal faculté médecine jël góor yëpp jàngal leen taatu jigéen li nga xam ne dafa xaraam ci tawraat gis nga tawraat daf ci xaraam ba man paa bi day wax bay lox bi mu ko ne loolu c'est pas un problème tuuti mu xoj ma def ma mënul xoj bi mu ko ne c'est pas un problème tuuti mu xoj ma te rabbin la ab rabbin moo tax mën a ko mën ay l'islam sax laa dootul wax parce que ñun Sénégal diine naafeq dafa am ay jullit karim ñoo lay yóbbu ba Paris xoola say say day xëy rek tas nga ne diw mooma xon da ngay fen yaa ubbi sa bopp feneen même bu ci sa jëkkër d'accord yi def nga erreur bi ba pare. L'erreur est déjà consommée faut assumer bu sa doom màggee nga wax mu tufli la assumer ko bu sa doom màggee rey nit ñu tëj ko ci kaso bi assumer ko yaa yóbbuwoon ndayam foo ko warul yóbbu faal. bu sa doom sàccee ñu tëj ko assumer ko bu sa doom di naan sangara assumer faut assumer les parents je vous demande. Massour Diop félicitations sama journaliste bi félicitations ndax man tey sama doom bu reyoon nit ma yem ci moom balaa moo dem police ma dóor ko bal mu jeex mu match nii la ak famille boobu. yow sax Massour da ngaa baax yow mi bàyyi ba sa doom dem ba prison yow da ngaa baax xale yi foog ñu yar leen ci dëgg wax leen dëgg li ngeen nekkee nii nag bu leen sonn mag bu leen ci mere nee leen ko teguma ko sama bopp. vous n'êtes pas fautifs mes enfants vous n'êtes pas fautifs. seeni sexe yi ngeen di sol manière mondialisation lañu leen dogaloon changer culture bi Canal Horizon 1992 la dugg Sénégal mooy bi ñuy mondialisation si la George Bush ndëkk araté aka songu Irak Saddam Hussein George Bush papam si la songu Irak jàmbaaru Sénégal ñu bëri deewoon nañ fa 92 jàmbaar seen avion la ñu bombardé mu daanu xale yi xamu leen loolu tey ci la mondialisation commencé ñun suñu papa yi dañ doon way ay Youssou Ndour nii naan kii amba mondialisation ay ñoom DJ Awadji kaas nañ fi ci mondialisation ba sonn ay ñoom xumaan puis France y avait Salam Soul bi nekkoon amoo boobu deuxième groupe rap Sénégal Salam Soul si DJ Awadji demandé à Awadji kaas na si mondialisation ba sonn tey nag ce mot mondialisation là lañ ne nouvel ordre mondial parce que moment bi ñoom li ñu soxla woon ci peuple maanaam ñëpp xaraamandoo àndandoo li ñu soxla woon mooy jeune 20 ans yi 96 ak léegi ñaata la ils ont réussi leur coup moment bi xoolal ku nekkay toog si télé bi ne sëriñ laa si parce que moment yi ñooñu doo nga mun jàppale xale yi seen juddoo yàqu Kunkande fu mu demee ba toog si télé bi am ay talibé donc les enfants n'ont plus de repères et ce manque de repères là c'est les parents. Cheikh Chérif Mohamed Aïdara kuy faj xaw ma lan kuy faj publicité yi télé yi sëriñ yi mais c'est logique parce que les enfants n'ont plus de repères et ils n'auront pas de repères ku ñëwul ne leen tey maa yàlla dañ koy gëm parce que dañu jaxase seen juddu lu xaraam du mos a dagan lu dagan du mos a xaraam sauf ndox rek kay toll foo xam ne day xaram sàngara dagan glucose hôpital ku fa dem ñu noqalu glucose heure boobu butéel boobu bu doon ndox bu ñu la ko dóoree nga faatu glucose alcool la moom lañ lay dóor nga taxaw foofu rek la amee jeunes yi dam leen di jàngal de glucose am na foo xam ne ndox day xaraam alcool day dagan waaw hôpital bu ñu la piqûree ndox nga faatu alcool lañ lay piqûre mais ngir yàlla yéen parents yi yéen ñi nekkoon ci gynéco yu góor yi ni ñu wuti métier
man de gynécologue bu dee personnellement man mosuma ñaanal gynécologue mosuma dem dëju gynécologue du ma nuyu gynécologue dama leen seexlu personnellement koo xam ne da ngay xëy moom tiim loo moomul junni yoon ba pare nga bëgg na ma jullit nga non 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 je ne partage pas ta religion sincèrement man personnellement je préfère fréquenter ay PD parce que moom il s'est montré moom dafa xaraam xam na ne dafa xaraam mais kii di jub lu fekk moom dafa xaraam dee nga jullee ko sax dafay xaraam ndax moom bu dee ci juif bu deewee dañuy dagg loxo bi doo ko suul médecin gynécologue si t'es juif ngay dof lu ba doon juif boo deewee ñu yóbbu la Israël sa loxo la ñuy dagg gars yi y a des juifs orthodoxes yi nekkul ñoom ñooy xeex ak Palestine c'est les multinationales qui luttent avec bërki démb dégg ngeen seen rabbin bu mag bi lu mu wax da leen ne ku dem ci mosquée bi blasphème nga def li mu leen wax c'est clair et net adduna bi gis nga communication bii ngeen di gis yëpp ci les multinationales ñooy jaxase communication bi di fen naan leen jullit yaa ngi xeex waxoon naa leen ko ci vidéo yële église catholique la franc-maçon yi njëkk ray li ñu woon église catholique ce qu'a subi l'église catholique les juifs ne l'ont pas subi entre les deux guerres mondiales moment yi c'est la phase aux musulmans foog ñu ñam kooku système la foog ñu ñam 1990 lañ ko démarré doxul George Bush attaqué Kadhafi doxul moo taxoon affaire bi tardé doomam moo ñëw attaqué kii Saddam Hussein ray ko 2001 vite fait 10 ans lu bàyyi bi rate woon doom baa ko ñëw exécuté ko pour ñu dugal nouvelle kii la mondialisation mooy télé yi bon yi fecc yi bon yi financé lamb ji di obligé entreprise yi ñuy subventionné lamb ji ay orange jóge fële di subventionné orange jàng bi muy subventionné ngeen fagoon orange dañ ko deful lan boobu ñu ngi leen ñu nëbb ni ñu ngi yàq seen njaboot à travers les hommes ku biir sa yow yàllaa ko wax ci alxuraan tag jigéen boo xasee say beneen góor bu dul sa jëkkër bu tiim sa awra boobu dootul génnee doom bu baax njaboot gu baax mënu fa judd mënul nekk xaalis du baax de maa ngi dégg ñu ne démb Mollah Morgun doo jox sa baay c'est parce que vous êtes un peu bas xam nga ban dooma jox waajuram ki màgg am diine d'abord parce que léegi ñëpp ay dunk lañ ki màgg am diine kooku jox nga sa waajur dara waaw man ci man jamono gi ki màgg am repère am na loo jox sa waajur ndax yar ba delloo nga ko bu njëkk mag ñi xam nga lu ñu doon bàkkoo ku jur doomu jàngalekat bu njëkk mag ñi loolu leen daan xaar waaw soo màggee jur doomu jàngalekat ñu ne waaw jur naa doom bu naan dama ne ñu déglu ko moytu leen de loolooy jox tekki du xaalis de stabilité mooy tekki bu doon tekki xaalis la tey ngeen foog ne tey suñu 1000 milliards yi bi dinañ ko réclamer naan diw ak sàcc wala Macky sàcc na suñuy xaalis yi yow tam ñii bu doon tekkee xaalis soxlaa ñu xaalisu Sénégal te ñu waxante dëgg bu doon tekki xaalis la Macky Sall soxlawul xaalisu Sénégal mais tekki du xaalis la jeunesse gis nga yéen ñi gëm seen bopp jamono ji yéen ñi di jaamu yàlla jamono ji yéen ñi am repère jamono ji yéen ñi xam fi ngeen di teg seen sànq te may ñëwaat ci beneen affaire bu sensible boo xam ne bugguma ci wax mooy affaire Korité Tabaski yi foog ñu dellu ñun ñëpp parce que ñun tubaab bi muy préparer lii combinaison fexe na ba xam ne l'islam sénégalaise la religion sénégalaise c'est une religion sectorielle maanaam ay secte la kon foog nga tas leen pour mën a dugal dara deux Korité deux Tabaski yi fa la jóge bu ñuy d'accord yi ñu fexe bu ñuy di d'accord non d'accord tuma Sénégal man gaa balaa ma faa jóge laajal sama njaboot bu màkk Korité premier Korité laay Korité malgré murit la mais homme de principe la waaratakat yi revenir sur terre wax leen xale yi dëgg ay weer day tàggu Serigne Touba weer day tàggu lii sëñ Moustapha Sall jour bi nga ko waxee loolu def ma ne sa waxi dof yooyu bu mu jëbati sama kër mu ne ko waa déet man suba man balaa maa woor weer bi mu ne ma déggoo li ma la wax sa waxi dof yooyu bu mu jëbati sama kër ay weer bi day tàggu sëñ Touba balaa moo ñëw su màkk waree yow suba ngay wari ndax sëñ Touba gën rasulilaay wala ndax maam Maodo gën rasulilaay gars yi revenons à la raison
yàlla ji nag moom respect gi mu soxla woon Sénégal mënatul nekk parce que am na ci paaru njaboot gi loo xam ne yàqu na paaru njaboot gi àll gi moment yi ñoom ñoo stable li ñu bëgg ci réew mi ne Sonko da koy changé déedéet Sonko mënul changé ji ko xale yi de nay leer léegi balaa ñoo sori ñu naan démb Sonko moo dóor xale yi mënul laal ji ko xale yi Sonko économie lay changé économie ak doxalinu réew mi mais mënul fekk amatul droit moment yi àdduna weesu nañ fi ñu naan xale yi nii ngeen war a doxee nii ngeen war a waxee nay leer de ñii du Sonko leen yàq du Macky Sall leen yàq ñi leen yàq ñu ngi fi toog ba tey Macky Sall boobu fettagul si géeño politique Babacar Diagne bi muy politique Macky jógul Abdoulaye Wade bi muy politique Macky jógul Landing Savané bokkoon na ci délégation ba ay magi franc-maçon Sénégal tey laa la ñuy limal xam nga kooku moo su ma leen ko wax Landing Savané ay Moustapha Niasse Djibo Leyti Ka ñoo xam ne dañuy dee bàyyi topp ay waa kër Chérif yeen naan dañ koy ñaanal mu dem àjjana kono photo oustaz Alioune Sall yéen ñii di jéem a daganal lii ak lii wax leen xale yi dëgg bàyyi leen li ngeen di encaissé di noppi sàmm jikko yi booy Amath Cissé bi ngeen tëj yéen a ko tooñ booy Amath Cissé génération am lay waxal waxul ak yéen waxul ak ñun ndax ñun duñ ko déglu yéen a ko tooñ booy Cissé yéen a ko tooñ man tam booy la guerrier la li mu wax c'est vrai man ñaata yoon ngay dem raxas jumaa paay ñaan la capote yow it réglé leen waaye dëkk bi xam nañ fi lu kenn dul wax man dem naa ba ci cimetière fekk fa ay màgget tëdd damu yéemu sama borom ay mag yu màgget yéen na ma Sénégal dëkk jullit boo xam ne dañuy bokkoo suñu jabar yi ban dëkk jullit bu ñuy bokkee jabar te boo demee Israël kenn du bokkoo jabar yow yaay bokk ak sa jabar gynécolo yi continue ngeen bëgg ñu am dëkk bu baax bëgg ñu am enfants yi respectable nous les parents nous sommes des victimes mais il est temps de se réveiller waxtaan wax dëgg neex yàlla il est temps de se réveiller Nations Unies ñoo ñu tas nii yàq nañ suñu diine yàq suñu pas-pas bu njëkk boo wàccee benn kaamil li ngay ñaan jàpp sëñ Muntaxa depuis kan mu ngi wàccee kaamil dara du jàpp jàmm jim si ñaan sax du am dara du am ndax composante réew mi moo tilim ba noppi déggula li ma leen wax de 64% et quelque xale yi juddu 96 ak léegi dañ tilim xamu leen sax fi may waxee dama kawe di turu ci débat yi yeneen i gars yi amuñu niveau rek dinaa leen andil yeneen débat yoo xam beneen niveau lay nekk lii réfléchissez ci li ma leen wax nii ngir yàlla dégloo leen ko xel bu leen mere seen waajur yi ndax ñoom yëguñu lu état di def man def naa ko kon yéen it man nee naa leen toujours man laa leen wax du ma dugg ci vie privée jàmbur man def naa ko man loolu dara nekk ci woon mais biñ ma ko waxee ba tey dama jommi pour lan vidéo bi sax ma yéex a tey def vidéo dama ci wax ak jigéen muy jooy xaccit ndax def naa erreur boobu ba pare mais du man c'est le système c'était l'état moo tax tey boo juree góor jigéen bul dàq boo juree naan ko tu sàngara bul dàq boo juree criminel bul rejeté loo jur lu mu bon nangul ne yaay baayam lu mu baax nangul ne yaay baayam ndax yaa ko jur waaw chacun s'assume ku mu neex na nga continuer ku mu neex na nga defaraat njaboot gi au moins bu ñu jógee 2022 bii xale yi am 15 ans en 2037 au moins ñu doom xale yoo xam ne dañuy carré bañ a mel ne li xaw France fii ndeysaan suñu doomu nit ku ñuul fii ay bâtard lañ leen tuddee ak la racaille de Paris ce sont la racaille de France parce que ñoom ñëpp ku ci jàng ba BFM day jaayi drogue 80% yëpp dañuy jaayi drogue 80% suñu doom yi ak doomu arabe yi Europe fii ñoom ñëpp a nekk ci kaso bi te man kat ñoom laa doon kaas ba leen ni saaga far ñu andil ma dossier Sénégal ne ma seen dëkk bi fa nekk moo gën a bon ñun suñu bos ndëbbuñu ko mais yéen seen bos kenn yëgagu ko yéen ñëpp da ngeen di bokk ak seen jabar yëg góor te benn diine nangu ko moo tax dara dootul baax seen réew biñ ma ko waxee démb dama rus yéen ñëpp da ngeen di bokk seen jabar yi juratu leen doom yi baax te tubaab bi sax ni mu ko waxee daf ma ne ñun ngay wax ay bataar seen dëkko ëppi bataar ndax yéen ay jullit ngeen yuy jur ay bataar dugg si jumaa marié génn jur doom bu araam moo xew Sénégal ak na ton booy yi duñu ay làppato de booy yi duñu ay làppato encore une fois Mollah Morgun saa itam ma dégg nga wax nga naan booy yi seen bopp yi nii déedéet booy yi ils n'ont rien fait ils ne sont pas coupables
seen degré fi mu toll la seen portable dañ koy gis ni di la déglu mais dégguñu ndax yàq nañ leen balaa ñuy judd booy duñu ay làppato booy yi comprendre chaque jour nga gis leen ñu manifester chaque jour nga gis leen ci commentaire yi chaque jour nga gis leen ci terrain bi lu xew ñu génn ci parce que ñooñu seen yaay ko liggéey fii ku fi bàkkoo ku ne jiitalal sa ndey ne sama yaay man de tànk sama yaay ngi dund bu gaynde taxawee ma màtt ko ndax sama ndey ngi dund ragaluma mais nag ñun waajur tooñ nañ suñuy doom te ñu nit dañ ñoo nax ngeen baal ma nag tey si vidéo bi diis na lool mais nekkul sujet tabou foog ñu génnee ko pour wan lan mooy yàqu-yàqu réew mi lii mooy yàqu-yàqu réew mi xale yi ñuy kaas di saaga ils n'ont rien fait rien du tout les jeunes mes enfants je suis avec vous de man Papa Canara la je suis avec vous seen bêtises yi ngeen di def c'est des bêtises tegu leen ko seen bopp ñoo leen ko teg ñun seeni waajur ñoo leen ko teg ak suñu nguuru xaraamata njaay yi nguur yi nga xam ne ñoom saltel nguur da leen di jaral saltel àdduna ñoom waaw ñooñu yàqal ñu ñëpp yàq nañ suñu diine yàq suñu culture yàq suñu tradition mamay kersa amatul ci kër yi kenn dootul wax ak kenn ku nekk yaa ngi sa portable xale boo yóbbu dee jàng alxuraan génn fàtte ko bu xëyee divorce yi mu ngi mel ni tulleeg man le kenn xamul lu tax divorce yi am koo ci mun la sama jabar caga la te boo ko weddee mun la gynécologue di wéy waa da ngay noppi ndax si kanam yàlla caga la jigéen ñi moytu leen réfléchissez yéen sama doom yi sama bébé yi réfléchissez Casamance loolu amu fa Casamance jigéen ay accouché jigéen jigéen mooy accouché jigéen tey si tawraat laa waxuma ci alxuraan ndax jànguma ko duma ci wax ngir yàlla réfléchissez encore déglu leen waat vidéo bi ngeen réfléchir lan la ñu tubaab def Macky Sall génération am la tombal de bu leen sacrifier ngeen dee c'est normal parce que da ngeen oyof bopp te waajur yaa leen ko yóbbu boo leen talul politique tal topp ay Wally Seck ak làmb ji ba ci accidenté di dee da ngeen oyof bopp waajur yi la ak pouvoir bi du yéen samay doom barki sëñ Touba du yéen vous n'avez rien fait vous êtes des victimes ñii ngi drogué wu ñu naan xaw ma naka càmm bu dee ay ñoom booy amar yi nga mais ngeen foog bêtises yu ñuy def te seen bàyyi yor loolu nga foog bêtises yu ñuy def neen la sa bàyyi dina yor xaalis war la yar yow nga nekk ni di def ay bêtises ñu naan amar drogué na xamu bii baa càmm deew ak loolu mais c'est pas naturel sa juddu ba la doomu gor du drogué wu yee nit doomu gor du fóot la merde doomu gor du nekk góor jigéen doomu jullit mënul nekk lesbienne mënul nekk xoola Sénégal xoola ñun suñu génération ni ñu gëmee suñu bopp doon ay góor ba tey mosuma naan garab mais xoola léegi ay booy 25 ans dañ lay woon naan la grand ban garab mooy dëgëral góor fekk say waajur sa yaay la gaañ balaa ngaa juddu nga séexlu bilaay man damay wax ak benn góor jigéen mu ne moom day seexlu jigéen affaire bi def ma problème dafa góor bu seexlu jigéen gis naa ko man moo tax faut pas juger les gens da ngeen di gis nit nekk yéen góor jigéen Sénégal ngeen jàpp ko dóor gars yi bàyyi leen di àtte te moment yi góor jigéen ñi lu mu ci metti entre 20 ans la ñu am 30 ans bàyyi leen di àtte kooku xamoo li ko ko def kii mu ngi dugg ci banque bi war dem ngénte doomam dugg ci mutuelle bi fekk ko jigéen ki taxaw mu jamate ko mu dee mais nga foog nit normal ku ñu jur bu normal day def loolu yéen tam kooku ay waajuram dañu mel noonu say waajur dañuy jub xoj doon ay exemple ci quartier bi naan tok fas fekk sa ndey def na erreur gynécologue ba te xamu ko ñëpp naan mère bi dafa jullite lan moo tax doomam mel nii mais laaj ko kuy gynécologue ak lu tax xale bi mel nii waxu Sénégal lañ ne lu xew seen ndey man de juif ma ne nit nu mu mel ndayam waaye respectons-nous respecté leen seen bopp bañ a am complexe mais sa jabar boo waxeex moom mu ne góor a ëpp yërmande dóor ko mbéj warul yëg yërmande dara ci awram lu dul yow da ngay wax ak jigéen mu ne la góor yaa ëpp yërmande ci faj bi yow man baal leen ma ak jigéen ñi réfléchissez waaye da ngeen ni julli bàyyi leen seen julli yi man moo tax gaw moo seen affaire diine yi ay julli 5 waxtu yi mënuma ko gëm Sénégal ndax dëkk bee naa fekk hypocrite imaam yi ay oustaz Alioune Sall sax dañuy toog di ko daganal naan la noo góor ndekete dafa xaraam Moussa bi muy juddu bàyyam kaso la ko fekk
juif day sax tànn jigéen bu ràmbaaj sax warul fekkee sa doom buy wasin jigéen bu amul jëkkër warul fekkee sa doom buy wasin jigéen bu vierge warul fekkee sa jabar buy wasin juif noonu la ñuy comporté woo nag da ngay jóge si jumaa ji jiital sa jabar ci docteur Faye wala si góor gi Jaw wala si docteur Gaye tiim na ba tiim taatu Adji Sarr mu jaaxal ko léegi nag il va se débrouiller avec les culs de Adji Sarr il n'a qu'à se débrouiller man du ma yërëm gynécologue négatif du ma leen yërëm j'ai pas de compassion avec eux nit ku xaraam laa la jàppee boo deewee sax du ma fa jege ndax dangaa xaraam góor jigéen la gën ndax moom li mu nekk assumé ne ko tubaab moo ñu def nii tey jël suñu doom def leen ay gynécologue seetkatu jigéen li nga xam ñoom seen diine ñoom nañ ma wax si diine ñoom fu ñu gis ne góor mën na seetaatu jigéen ci diine surtout jabaru jàmbur nañ ma ko wax ku ma ko wax si diine billahi ma tëb ci métro yi xaru dem leen andil ma ko ci benn diine billahi wallahi tallahi ku ma ne góor mën na jàkkaarloo jigéen vérifier ko faj ko ku ma ko génneel si benn charte diine ma tëb ci métro yi xaru mu jeex tey wax ci du neex de mais xale yi n'ayez pas le complexe boo leen ni ñaan mu bañ ngeen ni wérdi mu bañ allez demander à vos mères bu leen ko ne noo leen juddoo seen yoon nekku ci maman qui est ton médecin point bu leen ko waxee ngeen xam seen bopp yéenay changer seen bopp keneen mënatu leen changer te am na yu bëri mënu leen fa yegg ñun fi ñuy yegg yéen mënu leen fa yegg internet moo leen fay yeggale juddu ba la dem leen xool ci xale yi ci à l'école boo leen ma jàngale naa 17 ans da ngay xam xale bu juddu bu normal kii day wow bët ngay wax mu lay ci poteau lu la neex mu koy def boo xoolee yaayam da nga naan mu ngi liggéey wesh la que la yaayam di dëbb di nekk ci tool bi da ngay gis xale bu am yar oui monsieur mag ñaa ngi fi ba tey wax naa leen di wees seen nopp bàyyi leen di saaga munu ci ñàkk mais tey dañuy gën a élever niveau bi ngeen baal ma àq nag yéen la jeunesse ngeen baalaat ma mais foog ñu wax leen dëgg pour ëllëg bu leen ko def ñun def nañ ko mais yéen bañ leen jur leen njaboot gu baax bu leen sacrifier seen njaboot lillaay war a suuli nous on vous a sacrifié mais yéen bu leen sacrifier seen njaboot génération bii nag du Sonko moo koy defar xëy na Sonko bu toogee def 2 mandats keneen toog mu mën toogaat fekkaat génération bu baax bi mais du génération bi c'est trop tard na ñëw rek jéem a régler ay économie sociale nu ñuy def yokk surveillance bi crime yi wàññeeku du ko mën arrêté affaire góor jigéen bi mënu ko arrêté c'est trop tard affaire yu bëri Sonko mënu ko arrêté yéen population bi sax vous ne pouvez pas l'arrêter parce que c'est mondial c'est pas quelque chose boo xam ça regarde le Sénégal ñee naa leen Sénégal 17 millions d'habitants la Nigéria Talibé bàyyi 24 millions 700 et quelques lañ kon ça dépasse largement le Sénégal li mu leen di expliqué nii phénomène mondial la te dañ ko def ci xale yi ba pare kon ñun mënuñu ci dara cancer utérus bi ngeen gis yëpp mooy femmes yi doon jël piqûre planning familial wala préservatif lu bëri parce que liquide bi du res saa boo indisposé liquide bi daf fay toog ce qui fait que après day def coagulation ci biir utérus bi yàq ko c'est fini mooy liquide préservatif bi du res préservatif génnul woon pour sida 2006 la njëriñu préservatif commencé feeñ mooy cancer utérus mënuñu si dara ñoom loolooy doxloo seen business seen pharmacie yeeg seen yëpp looloo koy doxloo mais nag ab abbé moom moo réfléchir pour yàq génération entière yàq adduna yëpp ñëpp tolloo niveau bu la neexee mar góor bu la neexee mar jigéen ça a été décidé en 1992 en Belgique réunion présidée par George Bush père l'empereur des Illuminati dem leen tapé internet si dëjëm di ngeen gis ñoom jësi yéen ñi ngeen naan ay illum lañu yëpp ay jëseek ñëpp dem leen xool Tupac xam nga lan moo tax ñu rey ko il a refusé de se soumettre à l'empereur Bush père ñu éliminer ko mais dem leen xool ay ñoom jëseek ñëpp Bushey seen bàyyi jeunesse bi c'est dommage da ngeen di xool naan kii dafa bañ nit ku weex vous n'avez rien compris ba beneen incha allah Tupac dafa bañoon soumettre gars yi faat ko yow nga ne yow illuminatit nga ba pare kii ne la maay sa kilifa nga ne ko du ma sa kilifa dañ lay noq looloy règle bi nit faut s'assumer man dama bëgg kuy assumer
man de je me suis assumé xaw naa yàq sama njaboot tuuti mais là je vais me rectifier à jamais incha allah yéen tam jéem leen rectifier wu comme man ngeen partager vidéo bi nag le maximum ngeen toog expliquer ko jigéen ñi ku si am jal expliquer ko ku bëgg doom yu baax toogal wax ceeg moom jaajëf sama maam ju baax ji Dawda